li mooy taxi yi amul safoor. taxi yi ngeen gis mooy yi nga xam ne ñooy dawal seen bopp li leen di dawal mooy intelligence artificielle. ñu ngi leen di nuyu yéen ñu ñuy seetaan ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy suñu nouvelle vidéo suñu vidéo tey nag dañ koy jëme ci li nga xamante si ni mooy taxi yi nga xam ne amul safoor maanaam ñooy dawal seen bopp. li koy dawal nag moo di intelligence artificielle maanaam nekkul ne nit mooy nekk si biir di dawal oto yi mais oto yi dañ leen a programmé ba ñuy dawal seen bopp. oto yi nag maanaam ni nga xamante si nii noonu la ko nit daan yoree di ko yóbbu fu ne noonu la oto yi di demale seen bopp si li leen di dawal di intelligence artificielle maanaam ay programme yoo xam ni programmé nañ ko ci oto bi ba mu mën di daw di ràññatle di xam fi muy jaar ba boo jëlee taxi dina la yóbbu ba fi nga jëm te nekkul maanaam nit mooy nekk ci biir di la yóbbu. maanaam oto bi soo bëggee jël taxi dafa am benn application boo xam ne yow moom ngay am ci sa téléphone moom ngay defee commande bi bu ko defee ñoom sa localisation nga leen di envoyé oto bi daal di ñëw ba fi nga nekk jël si la bu egsee nag li nga xamante si ni mooy ci application bi ci la am benn bouton boo xam ne si ngay ubbee porte oto bi soo ko bësee rek porte bi daal di ubbeeku boo duggee ba si biir comme noonu am na benn écran boo xamante si ni moom ngay jàkkaar lool dana am benn bouton bu si nekk bu la boo ko laalee rek oto bi itam daal di départ yóbbu la fi nga jëm. oto bi maanaam boo nekkee si biir bu la neexee mën ngay nekk di seetaan wala boog ngay nekk di sa vidéo wala boog yaa xam li nga xamante si ni moom nga sentir def si biir oto bi wala ngay waxtaan ak li nga xam ne mooy chauffeuru intelligence artificielle bi wala itam nga am soxla pour jënd fenn nga commandé ko ngir mu may la nga taxaw dem jënd ba ko noppi nga ñëw nga yéegaat oto bi maanaam bu dee daw dañ ko programmé noo xamante si ni dafa am ay yëg-yëg yoo xamante si ni moom lay am ci li nga xam ne moom lay romb ak li nekk ci kanamam ak it li nekk ci ginnaawam maanaam ay oto bi dañ ko liggéeyaale ak ay mbir yoo xam ne mooy tax bu dara traversé woon ci kanamam da koy mën daal di détecté ci sens yëg ko daal di taxaw même li muy romb itam da koy yëg li nga xamante ni mooy nekk ci ginnaaw itam da koy xam li koy waral muy comme tey exemple bu nit jékki-jékki woon di traversé télé bi moom da koy détecté daal di taxaw wala itam lu ci mel ne ay bàyyi ma daw kar ko day mel ne lu koy yëg daal di taxaw loolu itam di ab programme xam dañ ko programmé ci li nga xamante si nii moo di oto bi. ba tey itam dafa am ay caméra yu bari yoo xam ne liggéeyaale nañ ko ci moo xam ci kanam si côté yi ci kaw ci ginnaaw ci bépp côté yëpp lañ koy liggéeyaale ba nga xam ne dana mën di ràññetle lépp loo xam ne rek wër na oto bi loolu dana koy paramètre ngir mu mën di ràññetle li nga xam ne moo di lii ñëw ak lii dem ak li muy romb comme ni ko waxee woon léegi. oto yi nag nekk na oto yoo xam ne ñi ci dugg sax wax nañ ne pour intelligence artificielle bi booy seet sax dafa mel ne moo daax dawal li nga xam ne moo di chauffeur yi nga xam ne ay nit lañ ndax moom respecté gi nga xam ne respecté na ko li muy dawal maanaam moom day respecté li nga xam ne mooy code de la route moo tax ñu bari wax nañ ne moo daax dawal li nga xam ne moo di chauffeur yi nga xam ne ay nit lañ. te am nañ yaakaar ne lii bu yaatoo dina tax lii di accident yeeg yu mel noonu gën a wàññeeku ndax oto bi limité bi nga xam ne itam limité nañ ko vitesse ba ni muy dawale maanaam du nekk benn dawal boo xam ne day indi ay jafe-jafe. lii nag maanaam day firndeel que ne rek xam-xam saa boo xëyee muy gën di génn di gën di yaatu xel jëriñu lu dul xalaat te ay bopp rek ñoo ko defar li waral nag ñu egsi fii bay xalaat oto boo xamante si nii day daw sans muy am nit ku koy dawal li ci mel nii nag yaakaar naa fu na ci li nga xamante si ni mooy ci nouvelle technologie yi maanaam saa boo xëyee di gën di gis lu bees di gën a dégg lu bees loo xamante si ni yaakaaroo woon sax ne lii jamono dina fi egsi ndax buñ demee bay gis oto yoo xamante si ni day daw sans nit nekk ci biir di ko dawal ku ñu waxoon ne jamono dina egsi foofu nga weddi ko ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci li ngeen doon naat ak ñun mu nekkoon tey li nga xamante si ni mooy taxi yi nga xam ne amul safoor ñu leen di jaajëfal bu baax di wax ngeen di abonné ci kër gi ñu leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.